asalaamaaleykum asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jégalu nag ndax waa Salsabil ñoo fi jaar daal ñoo tooyal xol bi mais di remercier ñëpp di wax ne tur bi Ndeye Marième la Ndeye Marième Diédhiou comme ni mu ko waxee muy doom ci Casamance nekk sama dëkku yaay nekk sama dëkku baay waaye nekk sama dëkk. balaa may def dara damay remercier toute l'assistance ñëpp ñi nga xam ne def nañ la déplacement jóge Dakar wala jóge ci biir Casamance ñëw bokk ak ñun guddi bi tey dinaa leen remercier lool ndax louer chaise yomb na louer bâche yomb na louer salle yomb na mais nit ñi kenn mënu leen a louer donc amaana alxuraan rek moo leen ñor wala social rek moo leen ñor moom moo tax ñu ñëw donc ñooñu dama leen di remercier bu baax a baax di si jiital imam yi ak association imam yi di ko teg ci loxo imam Diallo mu jàllale ko di remercier bu baax oustaz Diouf di remercier mboolem oustaz yi fi nekk indi seeni daara ñoo taaral bis bi ñoo defar bis bi macha allah donc ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ñoom defe naa ñooy les premiers partenaires ci bis bi macha allah di remercier délégation bi nga xamante ne dañoo jóge Dakar te balaa ñuy lim samay xarit ak samay mbokk dinaa lim le professeur Cheikh Oumar Diagne ak ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Bara Ndiaye di wax que ne j'ai le regret de dire que Cheikh Bara ba bi ñuy mujjee déggante mu ngi woon ci yoon wi mais am ay dog-dog mais jàmm rek la alhamdulilah waaye ragal naan du mën a teewee bis bi. Cheikh Bara nag moo organisé lépp bis bi commencement ba fin Cheikh Bara ko organisé Sénégal set gii ñu yor seen micro sax Cheikh Bara leen fi indi. topp bis bi chaque minute Cheikh Bara chaque seconde lépp lu war ci bis bi rek Cheikh Bara topp na ko ba heure bii yàlla dagal fekkeew ko waaye taaral na bis bi ba pare donc dañ ko ci sant di ko gërëm di ñaan rek ne li ko téye yal na doon jàmm rek. di remercier le professeur Cheikh Oumar Diagne même yéene boobu ak même taxawaay boobu la ci am topp nañu ci jàppale ñu ci def la déplacement de Dakar à Ziguinchor ñëw teewe bés bi taaral bés bi. te ku ne xam na ne seen tur ak seen tolluwaay ci réew mi wax dëgg yàlla amaana jot bi mayew ko waaye alxuraan jaral na leen ko jàppale jeunesse bi jaral na leen ko sagal jigéen jaral na leen ko. mënuma nag lim bu ma limee damay juum délégation mairie bi ñu ngi fi préfet mu ngi fi donc Ziguinchor mën naa ne sama ñoom yaay Mamina borom restaurant chez Kia Mam Bamba nga xamante ne mooy le premier partenaire bu Toit du Sud nga xamante ne. mënuma sax lim li mu def yëpp ci bis bi waa Casamance représentant imam ratib yi les familles religieuses gis ngeen discours bu am solo bi fi suñu Papa Dieng def léegi donc famille yëpp a ngi fi Touba Tiwaawoon imam ratib yi famille Aydara yi ñëpp a ngi fi ñaseen ñëpp a ngi fi wax dëgg yàlla lépp rek ngir ndamal alquran ngir teewal bis bi donc sant nañ leen lool gërëm nañ leen bu ñu sañoon dañuy wax fii ba fajar di leen gërëm ndax kontaan bi ñu kontaan ci sagal gi ngeen ñu sagal ay xale yu ndaw woote ay mag ay kilifa bàyyi seen soxla yëpp timis ba léegi ñu ngi fi imaam yee fi jiitu fii la ñu jullee timis dañu ñëw indaale seen basang ñu yegg si ñëpp naan basang bi pour lan la teg nañ ay table ndekete imaam yi wane nañ ne bis bi seen bés la ñëw fi jiitu indi seen ay basang dama jékki-jékki rek ñu ne ma imaam Diédhiou yónnee na basang ñu ne fa ñu jullee depuis 5 heures donc macha allah bég nañu lool. di wax ne collaboration ak imam yi ça ne fait que commencer collaboration ak daara yi ça ne fait que commencer waaye collaboration ak diine bi ak nitu diine yi nekk biir Casamance yëpp ak partout au Sénégal incha allah ça ne fait que commencer ak fondation bi nga xam ne mooy fondation Mama Rose nga xam ne tey lañ koy lancer en même temps ci bis bi di wax ne social amaana yàgg nañ ko def gisee ko doon ne ko ci suñu maam Songane Ngom doon ne ko ci suñu maam Alassane Diédhiou doon ne ko ci gis ko ci suñu famille sama yaay soxna Momi Mbacke di ko def sama yaay Jaariyatu di ko def sama mbokk yëpp a ngi fii sama maam mu ngi nele toog si ginnaaw na ma ko caméra yi jëlal nag dafa sañse donc wax dëgg yàlla association des femmes voilées donc ñoom it ñu ñëw jëmmal bis bi taaral bis bi ñuy def lu am solo ñoom tam ci social loo xam ne bi ñu ko déggee suñu xol dafa sedd lool ñu xam ne Ziguinchor bu ñu fi ñëwee di social kon duñ fi wéet ndax bëri na ñu mel ni ñoom Maam Bamba ci la bokk. donc ziar nañ leen lool j'espère que fàttewuñu kenn ñu wax nag ci ñi nga xam ne ñoom ñooy organisateurs yi
muy Clara Global Business di entreprise boo xamante ne dafay liggéey di social loolu moom mooy viam daal lu mu liggéey dana ko xaaj lii mu def ko ci social lii mu def ko ci ay mbokkam donc mooy Clara Global Business di fàttali ne man tudduma Clara waaye sama meilleure amie moo tuddoon Clara mu génn àdduna bi ñuy am 13 ans donc moom laa tuddee sama entreprise Khadijatou Clara surtout sëñ Mansour Sy la taawu sëñ Mansour Sy moo jur yaayam mu génn àdduna moom laa tuddee sama entreprise may sàkku ñu ñaanal ko bu baax heure bu bis bi ñëwee ak budul bis bi sax donc société boobu ñoom ñoo organiser bis bi tey donc di xamal waa Ziguinchor ne képp ku bëgg organisation incha allah société bi mu ngi fi ma xalaat dama bëgg association société bi mu ngi fi et que dinañ la organiser sa bis bi mu yemb te doo ci sonn macha allah. donc di wax surtout ci fondation bi nga xamante ne moom moo def lii tey du lu bees du suñu début ci social depuis 2017 ñu ngi social ba ñu am ci ay prix yu ñu ràññeek au niveau national waaye nag yàlla dafa def man mi nga xam ne maay initiatrice bi ma nekk doomu Casamance yàlla def ma ñibbi si sama dëkk Casamance donc fas yéene lépp lu ma daan def feneen donte Casamance daan na ci bokk waaye ma fas yéene gis ne que en tout cas fu ko feneen soxlaa rek Casamance gën na ko soxla fas yéene maa teggi sama tànk ci feneen ci réew mi waaye nag dinaa gën a taxaw bu baax incha allah fii si Casamance rawatina si Ziguinchor incha allah donc fondation baa ngi noonu ñu ngi tàllal suñu loxo ñëpp ñu tàllal suñu loxo que muy mairie bi fi nekk wala que muy structure yi fi nekk ñëpp ñu ngi leen di tàllal suñu loxo di leen wax ne bëgg nañu liggéey ak yéen am nañ ay projets yu am solo pour financement des jeunes financement rapide ay projets yoo xam ne teg nañ ko ba pare ngir jàppale ndawu Casamance yi am nañ ay projets yu am solo si jàppale jigéen ñi am nañu ay projets yu am solo si jàppale xale yi te lépp c'est dans le cadre du social réfléchir nañ ko defar nañ projet yi teg nañ ko accompagnement rek la ñu soxla incha allah ak ku jëmal projet bi donc loolu la waaye nag balaa ñuy tàggatoo ginnaaw bi ñu remercier ñëpp ginnaaw bi ñu sante ñëpp di gërëm ñëpp ginnaaw bi ñuy wax ne xëy na le professeur Cheikh Oumar Diagne moom mooy ñëw tëj wala la famille Ngom bu ñu paree ñu nga waxtaan ak ñoom ñu xool nuñ koy defee donc di wax ne Cheikh Bara mu ngi excusé wu bu baax a baax te du mën a ñëw dañuy wax ci ñi nekk ci affiche bele waaw di si jiital Ibrahima Fall su ma ko waxee rek lim naa ñëpp ñu nekk ci affiche bi muy suñu ay xarit yoo xamante ne dañu fee bàyyeekoo donc ñoom Ibrahima def na at ci ren ci tey ñoom ñi si des 14 martyrs yi macha allah def na ñaari at donc bis bi di bisu fàttaliku bis bi di bisu ñaan ñu war leen a ñaanal bu baax a baax war a roy si ñoom ci seen taxawaay ngir dëgg ci seen taxawaay ngir li ñu gëm ndax nit da ngay am loo gëm donc ñu leen di ñaanal bu baax a baax di wax nag ne sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp mais nañ ma leen ñaanalal waaw ndax Ibrahima koo xam ne da ngeen nekk samedi nekk dimanche nga xëy lundi toog di xaar appelam ñu war a ne la wuyu ji na boroomam kooku daf lay marqué à vie di wax ñu ñaanalal ma leen bu baax a baax kontaan naa si ñëpp di wax rek ne bii première édition rek la am nañu yéene at bu jot ñu def ko at bu jot mu gën a yokk am nañu yéene di ko def fépp ci Sénégal incha allah na si ñëpp jàpp remercier nañ ñëpp sañse yi rafet na toogaay yi rafet na waaye daa mel ni jigéen ñi ñoo gagné jërë ngeen jëf merci Adja Ndeye Mariam Diédhiou merci ci sa intervention